Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-hadi al-makkin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi al muridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil yaqin wa ba'du. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñi ngi fedd li sunu pas-pas bu dul fecceeku di yeesal sunu jaayante gu àndul ak xàcc ci njëg gu nu jaral ci maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin di njëkkee sunu nuyoo ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa xaadimu rasul mi kilifa ak yoonu murid waaye di wax ne Baay Faal bu ne ameel nga ko bor boo ko mënta fay. la sëriñ Mortala Fall waxoon ne bu soñ boroom bindoon mbindeef yépp bind leen ci ñàkk a lekk bind leen ci ñàkk a naan topp leen genn jaamu ak yàlla gudut sant sëriñ Touba. mbindeef mu ne boo dundee junniy at yooyee sant sëñ Touba rek nga koy liggéeyee ñi la yor ci bàmmeel ba wàññeeku ngay dégg seeni tànk bala ñu laa raw da nga xam ne ameel nga sëñ Touba borob sant. sëriñ bi waxoon ne garaat yi ma bëggoon yépp sama borom ràng na ma ko ba mu des benn te mënuma koo ñàkk balaa bis pénc. kon dellusi gi may dellusi ci njaboot gi di sol yeneeni mbubb du tudd waneen tur danaa ci ñëw liggéey ba am aka amuk taalibe te ku ne xam na ne sëriñ Muntaxa ku mbokkal jamono moo la gën a baax moo la ëppuk taalibe. kon mbubb mu tudd Muhammadul Muntaxa la sëriñ Touba dellusee liggéey aka amuk taalibe. la Cheikh Mouhamadul Basir doon leeral ci Minanul Baaxil Xadiim ci digganteem ak sëriñam way juróom xaadim rasul ak Cheikh Ibrahima Fall babul muridina lañu ko yaxale ci ay këyit Cheikh Mouhamadul Bachir daf koo pratiquer wane ko ci jëf moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa. ku xam ku ne da nga xam ne teg na Cheikh Ibra Fall koo xam ne ku di Baay Fall te Cheikh Ibra di sa mbég xam nga cër bu mu ko jox xam poids bu mu yokk ci sa kaw boo xam ne mënoo ko woon a ñàkk. noonu la ñuy nuyoo jëwrinam ja di sëriñ Hamdi Moustapha moom Cheikh Moudou Mbenda Fall di ko aw ci sunu bunt borom pénc mi tooge jotaayub señaal yu Fall Mboor muy sëriñ Cheikh Fall Mboor di jël nuyoo yi yépp nag teg ko ci loxol sëriñ Bada di sunu rak moom mi nga xam ne moo woote tey jii bisub maam Cheikh Ibrahima Fall. am jëmm ju ñëwoon ci sëñ Cheikh Mbàkke ne ko yoon wi daa bari bis mu ne ko waaye lor amu ci te lu lor bariwut njariñ am na ca. espace bi dañ ko war a occuper warta vide saa yoo ko bàyyee rek keneen toog ca koo xam ne boo ko fa bëggee wàcc coow ma naam. di ko jaaree nag ci sëtub sëriñ Touba bi fi teew di sëtub Cheikh Mahamadul Fadal
di ziar mbooleem bokki taalibe yi fi jaar yépp ak mbooleem ñi nu bokkal Serigne Touba ak Cheikh Ibra ci jotaay bi di ziar nag bu baax ak a ñaanal ñi nga xam ne nëgë ni daaw fii la leen fekkoon ay at ñu doon ko ànd ak bis bi sëriñ bi te yàlla def tey mu fekk leen ci biir suuf Cheikh Ibra Fall yokk seeni ngërëm ak seeni ndab di siyaar sëñ Moustapha mi doon yëkkati kàddu léegi moom sëriñ Modou Aminata signal yu tànn temuk murid saadex waaye tànn ñaari jàmbaar yoo xam ne buñ doon bind téereb murid saadex seeni tur faw mu figuré ci ay paas yu bari muy sëriñ Modou Aminata Fall ak Cheikh Abdoulahi al Ahad guddi na daanaka dañuy résumé rek ndax luñ fi waroon a wax sëñ Moustapha wax na ko te ay kàddoom doy na sëkk ci ak ndénkaane waaye rafet na lool tey doomi Cheikh Mamadou Aminata Fall teew péncum gébbu ci bisub Serigne Aliou bisub Cheikh Ibra di waxtaane ñaari maamam yooyu mu mel ne monsieur le maire ngi fi Alaaji Ñing di sunu xarit moom it bu fekkee da nga ne Cheikh Abdoul Ahad ñu waxtaane ko péncum gébb dangaa def lu la war ndax sëñ Abdoul Ahad keroog bi muy toog xalifab Serigne Touba néegu sëñ Aliou Fall Mbawar la bàyyee ko dafa jaar yoor ne ko dama bëgg giléem te dara nekku fi sëñ Aliou ne ko waxal sa baay mu ñëw mu ne ko yegsi na ba noppi bi ko sëriñ bi gunge ba ci bunt bi jot mandat téeméeri junni ne ko sa baay yegsi na jox ko sëñ Abdoul Ahad mu ne ko téyel ma ko dama koy bañ a def ci laneen waaye yónneel daralu Mbàkke ñu wutal ma ci gëléem mu yónni sëriñ Mbay Jóob Saanaar mu ne ko nañ ma ko yóbbul tindoodi danaa fa yegsi buñ ko séddale te ñëwuma nañ ko def nangami saam buñ ko saamee ba ma wan leen ginnaaw ak oto bi ba séenatu leen ko na ngeen ko séddale ba mu ko séddalee ba noppi wan leen gannaaw ñëwaat ci sëñ Aliou ne ko Aliou mu ne ko Faal mu ne ko damaa war a yenu te bëgg ab téeñ sëñ Bamba daf maa xamal ne dama ko war a wutu te boobu sëñ Fallou ngi ci kaw suuf keroog reer bañ ko toggal ci kër ga otoom bi mu yoroon 404 wala 304 reer boobu bi muy sotti lañ ñëw tàggee ko Cheikh Mamadou Fadal reer boobee dañ ko ëmb defal ko ci maal ba kon bu ñu toogee tey ci péncum sëñ Aliou tudde fi Cheikh Abdoul Ahad ak di ko waxtaane war na muy jàmbaar joo xam ne ba léegi mi ngi des di dund minal mu'minuna rijaalun saddaqu kenn ku ne ci nun joué na ci yow loo xam ne mënuloo ko sa bopp yar sak njaboot ci ginnaawam nangami at bam nu wanee ginnaaw ak tey parce que environnement day joué ci nit dana bëgg cigarette lu koy bëggloo gis gi mu koy gis ci bëtam ak toppandoo nit dana jëfandikoo sàngara ci toppandoo dana sol lu gàtt ci toppandoo ak yeneen environnement boobu la defar ba nit ki li yàq ruuxam di yàq bakkanam doo ko gis Tuuba wala boog looy nëbbu lay doon nga xam ne ku ne participer na ci yow ci nekkam participer ci yow ci gannaawam te yëgoo ko kenn ku ne dib murit te dëkk Tuuba ameel nga Cheikh Abdoul Ahad cant goo xam ne du teggeeku mukk bokk na ci diggam ak Serigne Aliou mu daan ko traduiral ay lettres yu jóge woon ci colon yi daan ñëw ci Serigne Touba ak lettres yu jóge woon ci ñeneen yu arab yi mu koy traduire en français yu français yi mu koy traduire en arabe ndax amoon na brevet ci école fils de chef bu Saint-Louis nga ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ne nga ne sëñ Modou Aminata Fall daana fekk lu baree bari sëñ Aliou ci këru gébbu gi am na bis mag nettali na ma sëñ Modou Aminata dafay mës a ñëw li sëñ Moustapha wax léegi nee na bi muy dem sëñ Aliou lem ñaari turki dara bu baxa ak bu weex jox ko
woo ñetti mag ne neen na ngeen ko gunge ba mu génn dëkk bi, topp leen ci voiture bi, bu ngeen ma ko bijjantelee ba noppi na ngeen ma fekk si waat fii. biñ gungee sëñ Modou ba mu sori ba génn dëkk bi, ñu dellu si ci sëñ Aliou mu leen ak amuk taalibe moo amub yarta ami teggin. daal ne loolu de dana ko may lu bari. xam ngeen lu tax ma jox ko turki bu weex ak bu baxa ñaari mbubb? ñu ne ko déedéet Fall. mu ne daa war a doon sëñ Modou Moustapha doon Cheikh Ibra Fall, te booba doomi Cheikh Ibra Fall yaa ngi fi. booba doomi Cheikh Ibra Fall yaa ngi fi. maam Cheikh Seck bokkoon na ci ñi ko doon gunge. dëkkub Cheikh Mahamadou Moustapha di Touba Fall, keroog bi ko Cheikh Mouhamadul Amin Baara di tudd Gébbu Fall la jóge. dafa ñëw sëñ Aliou jërëjëf seet si sëñ Aliou jërëjëf fekk doomam wàcc ñu koy wax soxna maam say, moom lañ den ci ginnaaw kër gi. sëñ Baara ne ko Aliou li tax nga ba ko mu dem? mu ne ko waaw Mbacke maslaa. mu ne ko bu la neexoon ni ma def déy nga def ko, du dem fenn déy, waaye li may fasoog yow mooy ba at mi dellu si déwén keneen du faatu ci dëkk bi, waxuma ak sa doom. yónnee woolu Sërif Assane Fall mu fekk ko fi. ba ñu waxee lay wax ba war a dellu ci la jaar Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall jël Mbaam Fall muy Touba Fall soppi tur wa ne ko mooy Touba Fall déy. kon li nga def diggante bu yàgg lu rafet te loolu rekk fi mas a am, loolu nga dekkal tey. loolu la Serigne Moustapha Fall moom Cheikh Mahamadou Aminata Fall leeral. mu wax léegi ci yoon wi ak alxuraan ak Cheikh Ibra Fall. loolu Cheikh Ibra sori na, nañ yem rek ci sëñ Modou Moustapha Fall donte sori na. boo demoon Thiès, maam Ibra Mbodj mi ngi bokkoon ci Bër Saalum ñi ko yoroon, waaye ñi yoroon nguur yooyu dañ doon bañee yar ab handicapé ci seen biir kër ci ngëm-ngëmi aada yu démb. bis ñu daje ne dañ ko war a faat, dañ ko war a rey ndax doomi buur bi la te ci loolu la ne. am kenn ci rakki buur bi ak soxnaam ne ko bu ko rey, bu ko faat. am na ku ñu wax Ahmadou Bamba bëgg na ko, moom koo ko jox bëgg na. ñu daal di koy waajal boole koo ki gawar ak ngànnaay, ñu ñëw jébbal ko Serigne Touba ndax boobu silmaxa la. biñ ñëwee jébbal ko sëriñ bi ne nañ ma ko joxal Serigne Modou Moustapha Fall, te booba Cheikh Ibra ngi fi. ñu ñëw jox ko sëñ Modou Moustapha, mu ne ko na man alxuraan te géeju ci xam-xam. daal di ko koy dénk sëñ Modou Moustapha Fall dem joxe ko ci daara. mel na nag xel ma dafa naqari, loo ko jàngal tey bu subaa mu fàtte ko. ba bis sëñ Modou Moustapha Fall laaj, ñu ne ko Fall moom de daan naqari am xel, duma naa ko waaye mënta mokkal. mu ne ko kenn dóorloowu la, jàngale lañ la def loo xam yàlla moo koy def ci nit. ne ko indil ma ko. ñu indi sëñ Ibra Mbodj mu tëj ko ci néeg moom sëñ Modou Moustapha, mennum sëñ Ibra Mbodj. ba guddi gi xaaj mu dóor bunt bi dugg ci biir ne ko Ibra Mbodj. mu ne bëreet jóg taxaw di ndaw di silmaxa, xamut fu mu jëm, fu ne mu palamtu fa jëm, xamut fu bunt bi féete. mu ne ko Fall maa ngi, mu ne ko xul. mu tàmbalee baqara di tari ba kaaxaa yaa ayun sat. sëñ Modou Moustapha dellu ba yoor si sàq mu ñëw fëlaat bunt bi ne ko Ibra Mbodj. mu ne ko Fall jóg di palamtu, mu ne ko xul. mu tari ba minal jinnati wan naas. boole kook mokkal mboolem téere yi sëriñ bi bind, boole kook jës boog mu waaxi boog mu xaddimaat. mu ne ko sëñ Bàmba du digle muy ñàkk am, nañ dem. romb kenn ci mag ñi bi mu jubee sëriñ bi, mu ne ko noo def ak sa gone gi? moom dal naa, mu ne ko mokkal na. mu ko ñaata at la jàng? mu ne ko jàngal naa ko biig. mu tari ba àlluwam sori mu ñëw ci sëriñ bi def na sëñ Modou Moustapha defoon. ne ko ana fu mu toll? mu ne ko la nga ci bëggoon lépp am na Mbàkke. boole na ko mokkal nangami téere ak jës boog mu waaxi boog mu xaddimaat. sëriñ Bamba ne ko xul. mu tàmbali ba kaaxaaya ayn sat. kon bu ñu wax ku mën a alxuraan ak ku ko mokkal waxuñu borom alxuraan.
gannaaw Cheikh Mamadou Moustapha def loolu ci biir kër Cheikh Ibra waxuma sëñ Bamba ak Cheikh Ibra ñoom ñooy ñan. bi ci topp ndénkaan rek lay doon yemale foofu kàddu yi ndax dañoo nekk ci jamono ju jafe, jamono ju naqaree waxe, jamono ju naqaree leerale, ndax Sénégal far loo la ñu xam waaye xamuñu far. ay supporters lañ. bu dee politicien bi au lieu que mu nekk militant supporter lay bëgg a nekk. parce que bu fekkee da nga nekk militant da ngay dox ci idéologie boobu moo lay orienté ci ki nga bëgg ak ci yan critère ak yan anam ci nga ko war a toppe. boo dee supporter la nag lu ñëw nga tàccu, bu baaxee baax na, bu baaxul baax na. te képp ku tëdd nelaw sam xel dal xamoo exactement fan la réew mi toll ci ay jafe-jafe ak yu xóot yoo xam ne kenn du ko leeral. bi sëñ Muntaxa santaane Matlabul Fawzayni ñépp góorgóorlu ci murit yi nanu xam ne li mu nu bëggal moo gën ci nun te mooy jàmm. jàmm nag di su ko wax rek boo ko bëggee da nga koy wuti boole ci da ngay jëf lu tax jàmm mën a am. waaye bëgg naa jàmm te foo tollu taalub sox boo ko bëggeet bëgg gu yem ci làmmiñ la waaye du loo jëfe. te li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa shayf li la jox garantie mooy aaya bu mujj bi daf ne la fal ya'budu rabba haazal bayt. boo jaamewu borom néeg bi ne mu ne lazi at'amahum min juu' lay musal ci xiif beeg yépp mu ne waaye amanahum min xawf fegal la it lépp loo xam ne tiitaange la. mu mel ne sëñ Moustapha wax na ko léegi coow li bari na ci Baye Fall. waaye la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ab Baye Fall jikkoy ëkk la war a yor waaye wërta doon xob woowu fu ngelaw jëmi ko fa déedéet. Serigne Touba boo demee Yoof ne maa ngi ci océan bi wax nga dëgg. ka nekk Canada bu ko waxee wax na dëgg. ka nekk États-Unis d'Amérique bu ko waxee wax na dëgg. ki nekk Europe la même chose. mais est-ce que température yi fa am profondeur yi am norme yi am ak béréb bu ca ne produit ba fay jógee du ñu benn. ki nekk tefasu Kayaar bu bëggee sangu ngir tàng boo ko toppandoo te nekk Canada ca neige ba da ngay rey sa bopp. tefasu xaqiiqa nag ak bëgg sëñ Touba ba mu jeex ak liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall la ko sëñ Touba jagleel. ku am jëlal la nga nekk yéene nañ la ko ndax xam nañ ne dara du jóge ci sëñ Touba doonu neen dëgg lay doon. waaye nun lii nu nekk fas yéenuñ cee bouger benn centimètre. Cheikh Ibra lañ démb moom lañ tey moom la ñuy doon ëllëg. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo. Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi.